biñ ko arrêté laa xam turam te pourtant yaayam bi muy sëy si fii la ma fekk xam nga su fekkoon ci lu bon wala muy tudd lu bon kon ma xam turam parce que fii ñi fi bon ñëpp ràññee nañ leen gox bi fii ñi fi bon xam nañ ko ñi fi bon ñëpp ràññee nañ leen fii yaayam sëy si fii fekk ma fii xale yu tuddoo fii yaroo fii man xaw ma turam kon ngeen xam ne dañ leen tuumaal xale bee rakam mu ngi tudd non rakku Moussa bi non Moussa ñëw sel Ablaye jour boobu laa xam nu mu tudd xam ngeen ne lii metti na jàppaay xale yoo xam ne xamuñu dara dugal leen kaso tooñ leen dugal leen mais yàlla mi am dëgg de atte dëgg yàlla na yàlla atte lépp mu leer mais tooñ nañ leen voilà ñun bu ñu amee li ñuy wax rek mooy tooñ nañ leen voilà tooñ nañ leen torop waaw metti na torop dañoo tooñ ku nekk boo xoolee ne bu doon sa doom ci nga jur doo toog doo tëdd doo nelaw ku mu dal sa kaw nga jooy parce que dafa metti voilà dafa metti dañ ñu tooñ Lami SL waaw merci moom lañ bind nii si ginnaaw merci nay leer moo nekk nii yéen a ngi ko gis télé bi xew si jamono saf-sap mooy samedi man maa toog ba ay 11h ma woote fii téléphone ne leen na booyu daayira bi ñëw atelier jël ay kees yoo xam ne defaroon naa ko pour ñu yóbbu ko Tiwaawan booyu ñëw suñu atelier ma jox leen ko ba leen tooñ naan leen tey de am ngeen njëriñ sax ñu wàccee affaire yi suñu kër bañ ko wàccee fee lañ gaaree ba ñu gaaree man damaa toog dans 30 minutes ñu woo ma ne ma jàpp nañ booy ma ne leen jàpp bu demee nan ñu ne ma ci yàmbaa lañ leen jàppee ma ne leen ñu dul tux parce que booy bañ na ba koñ bi yëpp lan lañ leen di wooyee français yi loolu lañ leen di wooyee ma ne leen kon man maa ngi ñëw parce que mbir bu xewee toogaay amatul ma bàyyi sama liggéey ñëw fekk fa kii toog moo suñ beneen waa daara ma ne leen anañu ñu ne ma yóbbu nañ leen ma ne leen toogaay amatul nañ leen dem ba ñu demee nag waxtaan nañoo policiers yi mais liñ ñu xamal am na loo xam ni fi mbir mi toll mënuñu cee wax parce que dañuy bàyyi yoon def liggéeyam mais liñ ñu xamal mooy booy yàmbaa lañ leen jàppe mais ku dul tux nu muy yoree yàmbaa koo xam ne du tux du naan kenn ki ren bii la am bac ba mu ko amee léegi tolloogul ci 3 mois ren bii la am bac mooy Mor Touré kooku mooy secrétaire u daayira bi ñeneen ñi ñëpp ay membre lañ ci biir daayira bi kon maanaam mbir mi yéeme na trop. xale yu ndaw yoo xamante ni ñi ngi ci koñ bi doon suñuy raq lenn ñoru leen lu dul diine ak daayira ay nit topp seen coobare bakkan taqal leen ci benn mbir boo xam ne laalewuñ defewuñ moo waral suñu gisee lii ñun ñëpp ñu xam ne maanaam kon li xew ëpp na doole te lii raam ci ñag bi la jëm te am na loo xam ne bu ñu ko bayalee rek su yàggee dina ëpp loxo te mbir liñ naan mbir soo bañee mu ëpp loxo da nga koy teel a arrêté di ñaan nag autorité yëpp ñu jàppale ñu parce que affaire bi métti na loolu waaye li ci am ba des mooy ki ñuy waxal mooy ki nga xam ne moom moo publier mbir mi parce que li mu publier dara amu ci te liñ naan weddi tuuma du ragal mais seetal sa der la te maanaam looloo waral ñu woote fii li nga xam ne nag moom mi ngi ciy loxoy yoon loolu mi ngi ci loxoy yoon amatuñ fi mu ne nii luñ ciy wax di ñaan yàlla yombalal ñu lépp ñun fi mu ne nii foofu taxawaay boobu lañ taxawee dañuy ñaan yàlla yombal ñu lépp parce que affaire bi métti na trop te njaboot yi ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ñu nekk suñuy njaboot ay njabootu daara lañ ay njabootu taalibe lañ fi mu ne nii ci préparation gàmm lañ nekkoon jëli ay bagages yoo xam ne dafa war a dem Tiwaawan man suñu atelier lañ ñëw man maa leen jox bagage man maay seen président daayira woo leen téléphone ñu ñëw jël si bagage yi bañ jël see bagage yi ñëw wàccee ko suñu kër ñëw gaare seen oto ay nit def li nga xam ni topp nañ seen coobare bakkan waaye li ñuy ñaan yàlla mooy yàlla na ci yàlla def ndox mu seddu guy comme nii ñu wootee ni yàlla ji di toqal ay ndoxam ñu ngi ñaan ci barke yonenti yàlla Muhammad yàlla na ci yàlla sotti ndox bu seddu guy ba nga xam ne suba bu ñu demee yàlla may ñu ndam lu kawe suñu njortu ñu bàyyi leen ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom dem Tiwaawan ñun loolu la ñuy ñaan yàlla ñi ngi sant koñ bi yëpp nag ñëpp ñu ngi leen sant parce que di booba léegi ni ñu ko commencé suñu wax rek kenn toogatul muy góor jigéen mag xale
yaakaar naa ni kenn desul ñoom ñëpp kenn nekkatul ci jàmm di ñaan yàlla rek yal na yàlla seddal lépp ci barki yonante bi loolu daal yéen ñi ngi leen sant yéen ñi nga xam ne yéenay presse bi parce que lii jàngat la ci yéen parce que seen bokk bi nga xam ne yéen a bokk même liggéey moom moo jël tuuma bi mel nii teg ko suñuy kaw doom te ñëpp xam nañ ne li ñu teg nii du dëgg parce que adduna ñaari dëgg mënul am benn dëgg mooy am kullu xaq wala kaana mural nit ki lépp looy def lu nekk xool ci sa digganteeg yàlla mais lii ñoom dañ koo def ki ko publier da koo publier mais xoolu ci digganteem ak boroomam waaye yow mal xëyam am na fii moom xanaa day yéex rek mais lu waaye def fii ëllëg di nga ko fay fële yaag suñu boroom di ngeen toog wala lépp leeraat moo tax lépp lu nit di def yéen presse bi yéen ñu leen di ñaax ngir lu mel nii bu amatee balaa ngeen koy dugal xool leen ba xam ne mbir mi nu mu demee loolu it dañ leen koy dolli di leen ko ñaax ki nga xam ne nag moom moo def lii duñ ne dañ koy baaluñu ko parce que tuuma dafa kawe parce que lii mu dugal nii dafa wër àdduna ñu nekk ñi ngi woote di ci wax parce que booy maanaam li ñu teg seen kaw dafa metti te moom moo gën a aggravé coow li kon it moom it ñu ngi koy li ñuy wax mooy maanaam na xam ne maanaam li mu teg ci kaw booy yi dafa rëy police nag moom fi mu ne nii duñ ci wax parce que mbir mi ngi ci loxoy yoon te dëkk bi dafa am loi ñoom def nañ seen liggéey ñu nit ñi ngi def ci li nga xam ni moom la ñu yoon sant di ñaan yàlla na yàlla yombal lépp ci barke yonente bi incha allah rabbi man maa ngi tudd Babacar Seye dëkk Jaksaaw la juddoo fi yaroo fi màggee fi parce que xale yii nii ñun dañ fay formé daara boo xam ne Serigne Moustapha Sy Al Amin mooy suñu Serigne kenn ki nga xam ne mi ngi ci biir moom mooy secrétaire u daara bi dimanche bi passé la ñu waroon a rendre compte mais avant ñoo def loolu pour mën a génnee suñu xaalis pour dem Tiwaawan rek coono la ñu jural kon maanaam ñoom ci daara lañ ne xamuñu lu dul daara jàkka jaa ngi nii tout près saa yu ñu koy defar ñoom ñooy futteeku ànd ak ñun ci liggéey bi kon maanaam ñun lu baax lañ leen xamee te ñun ñuy seeni mag ci loolu lañ ñu gis moom it tànk yi ñuy doxee ñoom loolu la ñuy doxee mais nag duñ ne nattu man mënu ma ko jàppee nattu maanaam lu nit topp coobare bakkanam la rek xool li ko ne xoolul digganteem ak yàlla def ko loolu dong la mais li ñu wax rek mooy amuñu lu dul ñaan ak sàkku ndimbal loolu rek lañ dese tey ñu ngi ñaan ñëpp jàppale ñu ci yàlla yombal lépp ci barke yonente bi xam nga ñun open presse bi fi la ñu fekk policiers yi ba ñu ñëwee dóor nañ fa ay lacrymogène mais la ñu waxanteeg booy yi man xamuma ko parce que demuma ci open presse parce que man loolu du sama mbir demuma fa xaw ma ñoom lan lañ waxanteeg booy ba dóor seeni lacrymogène munu ma ne booyee tooñ parce que it suñ nee booyi ñoo tooñ ci benn côté la ñuy waxee ni maanaam booy ñoo def li nga xam ne waruñu ko woon a def booy parce que dëkk daa am nu muy doxee mbir booy suuxat dara te yoon am da ngaa war a dem ñaani autorisation suñ la ko mayee na nga def mais comme que ñoom amuñu autorisation loolu mënuñu cee wax mais booy yi nga xam ni maanaam ci gàttal booy yi nga xam ne ñoom lañ jàpp xamuñu lu dul daara man xeex bi ba muy am maa ngi toog ci angal bi dew mu ma fa parce que maanaam li ma wax rek mbir yooyu du samay mbir mais man ci ñoom gisuma ci kenn yàlla nag moo xam allahu axlam mais ñoom ñi ñu jàpp maanaam ci gàttal daal maanaam tooñ nañ leen jàpp leen it boobu moom ñun fi mu ne nii li nga xam ne moo nekk suñuy gët nekk suñuy xol mooy balaa ñoo jëflanteek moom lenn dëkk bi dafa am yoon du ñu tëb dal ci kawam mënul nekk su boobaa day doon tooññar bi te su boobaa bu ñu tooññar bee mbir bi mën naa ëppwaat loxo ci ñun li ñuy ñaan yàlla mooy ñu bàyyee booy yi ba pare suñu bàyyee booy yi ba pare nag su dee dëkk bi am na yoon ñun ñu dugal suñ pelante ko loolu kese la parce que dëkk bi am na yoon parce que nit ki mënuñu laa tooñ demoo ci yoon ba pare di fayu sa bopp su boobaa buñ jëlaatee daan teg ko sa kaw day gën a metti ci yow te ñun duñu tooñ yareewuñ ñu loolu suñu papa fi am kër bàyyi ñu fi ñoom niñ daan doxalee ñun noonu la ñuy doxalee maanaam lépp ci yoon lañ koy teg loolu ñu bàyyi ko xel sant ñu kenn saaga sant ñu kenn xastante sant ñu kenn lenn suba nag incha allah rabi na ñëpp dajaloo comme niñ ko defee woon ñu demaat ñaan yàlla sotti ci ndox bu sedd guy ñu génn ñoom ñëpp ànd ak ñun comme niñ ko waxee dem Tiwaawan gàmm gu neex ñu bisiwaat incha allah rabi. seen prochaine activité. seen activité yi di ñëw. waaw sant rek maanaam mbir mi moom lu ñu ciy wax daal moom metti na sant yàlla nag nii loo ko dogalee dañuy sant yàlla bu baax a baax di masawu ñëpp coono rek ñu ngi masawu ñëpp. waaw man moom maa ngi tudd Pa Ndiago maa ngi mbër bi waaw di masawu tamit suñu yaay ak
suñuy papa yi ñëpp di masawu ñëpp waaw ndax affaire yi métti na torop waaw métti na torop ndax ñoo xamante ni waaw mosuñu leen dégg si ay coow duñ coow wallaahi man xale bu nekk xam naa la waaw xale bu nekk ku may fréquenté ku nekk xam naa la waaw tey jii nii booy damay yàgg a toog ak ñoom sax des fois ku nekk dama lay yedd di la wax ay affaire de dem leen xëyee kii mais ñun jàpp waaw ñooñu xamuñu leen si wàllum caaxaan waaw bu doon dañuy caaxaan dëgg moo neex yàlla quoi bu doon dañuy caaxaan du cadre ay média moo toog wala dara dañ naan ñii dañuy caaxaan mais ñoo xamante ne xamewuñu leen si foo waaw dañ dul fookat duñu tux duñu naan duñ gens duñ sàcc mosuñu leen dégg si ay diw jël na kenn ku nekk nag wallaay amul kenn kuy dugg kër famille am ne diw de moo ma jëlal lii wala moo ma sàccal lii mustaam wallaay man affaire bu ma ko yégee man fekk maa ngi sama préparation combat affaire ay la ma def quoi ndax buñ ma waxee ne ma diw ak diw la 5 personnels dama ne non non yéen est-ce que xam ngeen lu ngeen di wax ñu ne ma carrément insisté ma ne waxe yow gars yi loolu moom mënut a nekk waaw loolu moom mënut a nekk ndax ñoo xamante ni kenn ki rek comme sànq lu ñu wax kenn ki bag la am kii keneen ki tapisserie la kee seeraas la ne benn booy fora la ne keneen ki seeraas waaw kee magasin la te ñoom ñëpp ay ànd seen biir waaw ñoom ñëpp ñooy ànd seen biir duñ fréquenté sax kuy tux tey buñ la jege woon ngay tux wër na yàlla ñu abal billaay wallaay taala dimanche bu ne ñuy dem daayira waaw ñoom jaamu yàlla daal la ñu xam jaamu yàlla la ñu xam dañ leen di wax nag nañu procureur dimbali mooy lan na seet gëstuwaat dossiers yi waaw na gëstuwaat dossiers yi ñoo xamante ni mosuñu leen ramas mosuñoo jaar kaso xamuñu luy wàllum kaso tey buñ jëlee ay daan yoo xamante ni tey dañ leen ko bëgg a teg day métti torop si ay xale yu ndaw wala ay xale lañ waaw ay xale yu ndaw lañ di leen masaw waat nag di leen wax suba te yàlla tax ku mën a ñëw dooleel xale yi ñëpp si arrêt Sëñ Sidi bi ku mën a ñëw dooleel leen nañ leen dooleel te yàlla tax waaw te ñun suñ taxawaay bii nii ñu taxawee muy keneen ak keneen du ñuy dong de muy ñeneen sax dañ koy am su ñoom ndax ay xale lañ waaw juumte nag du wees bu doon sax dañaa juum mais ñoon juumuñu amaana nattu ñëw tamit mbirum suñu borom ndax feenee jombul kenn ku ko fas sa añ nekk tamit da nga ko fay añ mais di ñaan yàlla mu yor ndimbal yàlla na yàlla taxaw xale yi yàlla na leen yàlla dimbali ndax fee tamit métti na torop ku fa dugg tey jii nii maal deytaani wax dëgg fa yàlla di masaw tamit ñëpp ñoo xamante ni ñoo ngi fa ndax ñooñu ñëpp tamit si njaboot lañ wallaay kenn ku nekk ku fa nekk waaw kenn yéenewul leen ko mais yoonu ndaw da dul gaaw waaw boo nekkee ndaw ay tuuxi duna da lay yomb des fois tamit waaw am na ñoo xamante ne tëdd nañ fa sax te waxuñu defuñu wallaahi bëri na ñoo xamante ne ay tuuma waaw tuuma boobu nag dafa war a deñ tuuma bi dafa war a deñ lan moo koy dindi mooy ñoom ñu jéem a xool ni taxawoo ñoom ñoo yor suñuy kaaraange ñoom homme de tenue wàllum procureur ñoom ñoo yor suñu kaaraange ñoo ñu war a aar waaw nit da ngay xool dossier yi xool nit ñi waaw xool ñii boo leen xoolee gis nga image moo dul fen image du fen nit boo ko nee jàkk di nga xam kii defkat la war du defkat wallaahi di nga xam ne kii defkat la war du def mais nañ taxaw nit ñi taxawaat ndaw ñi te jàppale leen te yàlla tax waaw nañ leen jàppale mooy lan maanaam du kaaru jox leen xaalis waaw wala maanaam ibbi seen nañ ibbi ay place wala genre entreprise jàppale si tam booy yi bëri na booy yoo xamante ne yor nañ seen métier mais amuñu place liggéeykaay yi dëkk bi dafa fees te dafa xat waaw nañ ñu dimbali rek te yàlla tax ba suba maa ngi ñaan procureur bi te yàlla tax ngir yàlla dama la koy ñaan rek te yàlla tax nga dimbali xale yi nga dimbali leen te yàlla tax ndax ay ndaw lañ te xamuñu dara waaw loolu la am lu may wax quoi. man boo xoolee yàgg naa ko wax samay émission dama ko yàgg wax ba samay signature sax dama ko yàgg wax mooy lan ñun jàmm gën dañ ñoo xas a dëkkal fu ñu dëkkul wallaahi tey jii boo duggoon si oto rek di paas ne jàmm gën laa dëkk sama diggante yàlla yow dañ lay moytu dañ lay daw waaw te nit ñëpp bokkuñu nit ñëpp yemuñu fu mu munti nekk si àdduna am na ñu baax am na ñu bon amaana ko ñu bon ñi ñooy muur ñu baax ñi ba duñ gis ñu baax ñi mais tey jii nii chaque jour dañ naan jàmm gën
jàmm gën lii jàmm gën laa benn mbër bu si bëre jàmm gën am na supporters yoo xamante ne dañuy jógee ba Pikine ñii ay Géejawaay ñii jàmm gën lu ndaw la wallaahi lu ndaw la wallaahi gis na nit yooyu di génn fii nii di dem di ay lambu Siteu wala Liss wala keneen ak keneen ak keneen waaw ñooñu ñëpp boo xoolee kenn dëkku fi waaw mënoo ràññee ñuy def ak ñu dul def dañuy sàqatoo booy dama leen yàgg wax dal ak teey te fii nii wallaahi booy dañuy génn bi mooy lan suñuy génn seen oto la ñuy luwee xanaa nag ku yor oto nag wala di dawal sa moto moom sàcc moom doo ko def waaw en général ñi ngay gis xaaj bi yëpp tamit ñu koy def dëkkuñu fi waaw dëkkuñu fi waaw booy ay bañkat lañ ku si nekk boo xëyee yaa ngi wuti loo dimbalee say waajur te si liggéey dong nga ko yaakaar wallaahi si liggéey dong nga ko yaakaar booy ni mosuñu leen dégg si ay coow ba ñox ba dañ naan buñ coowee sax yéen ñuñ joteel ñoo leen tooñ waaw loolu la am lu may wax quoi. jóge wàqi naan Dakar xale yii bi ñuy sama kanam la ñu juddoo ak ñeneen seeni mag ki doon wax léegi président daayira bi sama kanam la juddoo daayira bi ñun ñii ñooy magu daayira bi ci la ñu bokk xale yi ñu tuumaal lii nag defewuñ ca waxewuñ ca lépp nag ñu ngi ko bàyyi ci loxo suñu borom yàlla mi leeral yal na leeral lii ñi ñu war a jàpp ñu leen fii ci gox bii xale boo xam ne yow doo tox doo agressé doo gens moo yow nuñ lay jàppe lu ñu la tuumaal kay dañ laa tuumaal noonu rek waaye defe woo ci waxewu ci xale yi ñoo bokk daayira dañuy jàng tey siru maam Alaaji Maalik ba mu yegg dégg nga li ma la wax kooku dina jote yooyu dara ñun ñuy seede ñu ngi jàng dañoo pare dem ci waaban ñu ndu ñu lii ki def lii nag yal na ko yàlla niit ba ñu ni ko niip ni kii moo sos lii moo leen sosal loolu rek laa am lu may wax maa ngi leen sant leen gërëm yéen borom télé yi ñëw fii munoon ngeen ni doo leen ñëw jaru leen ko mbaa ñu mel ne leen gox bi mel ne leen doo leen ñëw maa ngi leen sant di leen gërëm nañu gaaw libéré xale yi balaa leen am defuñu dara ñoo ngi waaj dem ci waawan nañu dimbali ci jëmm Rasulu laay ak maam Alaaji Maalik ñu libéré xale yi jërëjëf loolu laa mën na